asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc tey dañuy continuer suñu vidéo yi nga xamante ni la fois passée si lañ doon wax muy li nga xamante ni mooy les airdrop. Donc tey dañuy wax ci li nga xamante ni nii moom moo jëm ci ñaata façon airdrop moom moo existé ci marché bi. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi. voilà, donc am na ay différents types de airdrop maanaam airdrop yi bari nañ lool mais bi ci gën a siiw bi ci gën a nekk bi nga xamante ni moo si gën a simple mooy maanaam projet bi société bi créer ay airdrop am di maye directement ay crypto monnaie sans pour autant nga def dara. Donc dañuy créer di maye yenn crypto monnaie ci portefeuille yi nga xamante ni mën nañoo recevoir yooyu crypto monnaie. À part boobu nag bi njëkk ci airdrop bi moom la ñuy wax airdrop bounty. Donc airdrop bounty boobu mooy genre airdrop boo xamante ni société yi dañ naan la nga def yenn tâche pour ñu mën laa may ci crypto monnaie yooyu. Airdrop bounty nag airdrop bu simple la parce que société bi li muy laaj du leen lu dul nga suivre leen ci seeni compte de réseaux sociaux te c'est vraiment très simple maanaam nga suivre leen ci Twitter wala boog nga bokk dugg ci seen groupe Telegram wala boog nga poster benn publicité sur Telegram ensuite nga tagger benn ami. Donc c'est vraiment très simple pour ñu mën laa may ci genre airdrop yooyu. Mais airdrop yooyu nag day ànd ak li nga xamante ni mooy benn formulaire boo xam ne si ngay inscrire dugalaale sa portefeuille bi nga xamante ni sa adresse de réception bi nga xam ne si nga bëgg a jotee li nga xamante ni mooy genre crypto monnaie yooyu ak preuve yi wane ne yow def nga li la sant maanaam aimé nga seen publication wala dugg nga seen page Telegram wala genre boobu noonu. Donc boo ko defee nga dugg si formulaire bind loolu rek dañ lay envoyé après crypto monnaie yi nga xamante ni ñoom dañ koy maye. C'est vraiment très simple. Alors beneen bi ci topp mooy li ñu naan airdrop exclusive. Alors airdrop exclusive yooyu defe naa ba may njëkk a présenter les airdrop bu wax naa ci tuuti. Airdrop exclusive yooyu mooy genre airdrop yi nga xamante ni société bi danaan ñi muy envoyé airdrop bi mooy ñi nga xamante ni dañoo interagir ak plateforme ci benn temps. Par exemple bu ñu jëloon exemple l'exchange bi nga xamante ne nii mooy Uniswap xam naa DEX naa ci ñëwaat sama vidéo yi ñëw expliquer leen lan mooy DEX bu ngeen gën koo comprendre mais jàpp leen ni DEX mooy un échangeur décentralisé. Voilà, alors en 2020 DEX bi nga xamante ni moom la ñuy wax Uniswap dafa airdropé woon 400 uni mooy nekk token de gouvernance bi nga xamante ni nii DEX bi mooy Uniswap moom moo nekk crypto monnaie bi nga xamante ni moo soqeekoo ci exchange décentralisé boobu muy Uniswap. Donc moom mooy UNI dafa airdropé woon 400 uni pour portefeuille yi nga xamante ni nii dañoo interagir woon ak protocole bi ci benn temps maanaam bu ñu ko njëkk a wóolu maanaam day def li ñu daan genre reconnaissance. Donc loolu lañ naan les airdrop exclusifs. Donc képp nga xamante ni nii détenir na token de gouvernance yi donc ñoom la plupart ñoom ñooy nekk ñi nga xamante ni nii ñoom la ñuy may airdrop yooyu. Maanaam boo leen déggee li ñu naan airdrop exclusive mooy airdrop yi nga xamante ni moom la plateforme yi wala projet yi di joxe mais ñi ñu koy jox mooy ñi nga xamante ni ñoo njëkk a wóolu projet bi. ñi ñu koy jox mooy ñi nga xamante ni ñoo njëkk a utiliser projet bi ñi nga xamante ni nii ñoo njëkk a yor crypto monnaie yooyu nga xamante ni nii projet bi dafay joxe ci benn temps. Donc ñooñu la ñi nga xamante ni nii mooy projet bi di airdropé seen crypto monnaie yooyu noonu. Donc loolu mooy airdrop exclusive. Donc beneen ci topp mooy li ñu naan airdrop au détenteur. Boobu aussi comme son nom l'indique maanaam airdrop bi day séddale crypto monnaie yi wala boobu day airdropé ay crypto monnaie képp koo xamante ni gardé woon nga ay crypto monnaie bi nga xamante ni moom la projet bi choisir danaan képp koo xamante ni gardé woon nga ko ci benn temps donc moom da lay may crypto monnaie yi. Par exemple bu ñu jëloon benn exemple benn crypto monnaie muy XLM ñu lay wax Stellar Lumens moom dafa airdropé woon 3 milliards de XLM en 2016 ci képp koo xamante ni yoroon nga Bitcoin en 2016. Donc moom dala doon may li nga xamante ni mooy les XLM. Genre airdrop yooyu c'était uniquement et exclusivement réservé à ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci réseau Bitcoin uniquement réservé. Donc genre airdrop yooyu moom la ñuy woowee airdrop au détenteur. Dañuy jël par exemple benn projet bu taxawee bëgg a def airdrop crypto monnaie maanaam dañuy ciblé benn crypto monnaie wala ñu ciblé benn blockchain. Képp koo xam ne yoroon nga crypto monnaie Ethereum wala yoroon nga Bitcoin wala utilisé woon nga blockchain Ethereum wala utilisé woon nga blockchain Binance Smart Chain wala utilisé nga blockchain yu mel noonu la plupart ñoom la ñuy may ci crypto monnaie yooyu ñoom la ñuy airdropé crypto monnaie yooyu. Donc loolu lañu naan airdrop au détenteur. Voilà, donc mën naa ne ñetti airdrop yooyu ñoo gën a siiw si airdrop bi
muy lu ñu naan airdrop bounty mooy façon airdrop bi nga xamante ne nii pour nga am ci ñu airdropé la crypto-monnaie yooyu il faut nga interagir ak réseaux sociaux yi nga xamante ne nii moom la projet bi génnee nga partager seen i commentaire wala nga dugg seen i telegram wala nga posté seen dara Instagram genre yooyu ci compte réseaux sociaux yi lañ lay mën a airdrop bi ci topp mooy airdrop exclusive nga xamante ne nii képp koo xamante ne nii interagir nga bokk nga ci ñu njëkk interagir ak plateforme bi nga xamante ni wala projet bi donc ñoom la ñuy airdropé crypto-monnaie yooyu ñu jël exemple Uniswap nga xamante ni moom dafa airdropé woon 400 uni mooy crypto-monnaie bi nga xamante ni moom moo bokk ci plateforme moom la airdropé woon ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk a utiliser crypto-monnaie de gouvernance boobu nga xamante ni moom da koo defoon moo ñi ko njëkk a gëm donc ñoom la may crypto-monnaie boobu noonu la ñuy wax des airdrop exclusifs am na aussi beneen bu ñu topp muy airdrop au détenteur boobu aussi mooy projet bu ñëw génne sa crypto-monnaie di def airdrop da ngay xool benn si da ngay ciblé par exemple benn crypto-monnaie wala boog benn blockchain daan ne képp ku utiliser blockchain tànkam si date sàngam dama lay may samay crypto-monnaie dama lay airdropé wala képp ku am crypto-monnaie bitcoin wala boog ethereum si benn période bi dama lay may li nga xamante ni mooy samay airdrop bu ñu jëlee benn exemple bi gën a frappant mooy exemple Stellar Lumens nga xamante ni moom en 2016 dafa airdropé woon 3 milliards de XLM muy crypto-monnaie bi nga xamante ni moom moo soqalikoo ci Stellar Lumens donc da koy airdropé woon si képp koo xamante ni yoroon nga bitcoin wala boog utiliser nga réseau bitcoin en 2016 donc loolu lañ naan airdrop au détenteur maanaam day ciblé kenn ku yoroon benn projet benn crypto-monnaie temps wala nga utiliser benn blockchain temps si benn période bi ñoom dañ lay airdropé dañ lay may seen crypto-monnaie yooyu donc loolu mooy airdrop au détenteur. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.